Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. dafa am kilifa gu nekk Touba damay tudd turam ndaxte sama xarit la sama wóllare la muy Cheikh Bass Abdou Khadre moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man di diisoo ak man di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak ni ñu ci war a taxawee bi élection yi jàllee. daf maa woon ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi muy élection 2019 ma xëy dem seeti ko ñu toog waxtaan ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xam ne mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ni ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye ku am looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk na saxal lii xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko mooy ñi mu àndal jublu nañ ko mooy salafiste yi ma ne ko loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ ma jàmbal lu ñu war a waxtaane la waaye lii kat jar naa tiit du moom rek laa ci waxal wax naa ci yeneen kilifa ya nga xam ne ni que ci Touba la ñu nekk jege xalif bi di waxtaan ak moom te defe naa ni sama diggante ak ñoom ku ne xam na. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.